Chers amis internautes du InfoPro TV, dañuy daal di dikk ak yeen ci revue de presse bi. Laata lool dañ leen di wax ngeen abonné te daal di activer cloche de notification yi ngeen mëna jot suñu yeneen vidéo. Dañuy commencé ak yeen ak journal bi ni nga xam ne ni moo di l'enquête. Daal di ñëw ñun si Aminata Touré mi nga xam ne ni nekkatul député fee sa Assemblée nationale. Te dara waralu ko lu dul waa benn bokk yaakaar mi nga xam ne ni dañ daal di saisir bureau Assemblée nationale bi. Daal di dikk ak ñun nit si li nga xam ne ni moo di 805 kg de cocaïne yoo xam ne ni daal dinañ koy saisir fii si large Dakar yi. Ñu ñëw ak yéen si journal bi di Lobs moom mi ñëw ba léegi si Mimi Touré mi nga xam ne ni daal dinañ koy démaquiller. Daal di ñëw ak ñun si ki nga xam ne moo di Aliou Soare di spécialiste en droit parlementaire moom daal dina ci addu. Daal di xam leen ni ki nga xam ne ni moo di Mimi Touré ni ñu ko dindee fee sa Assemblée nationale teguñ ko si dëgg teguñ ko ci yoon. Ki nga xam ne ni daal di ki nga xam ne ni moo di Ndeye Mbili ji di Mimi Touré daal dina ciy wax te lim ci wax du leen lu dul ni dina saisir lépp loo xam ne ni yoon may na ko ngir mu mën a delluwaat fee sa poste de député bi. Journal bi di l'info daal di ñëw ak ñun si grève bi nga xam ne ni moom la transporteurs yi doon woote. Ki nga xam ne ni moo di Serigne Moustapha daal na ci addu daal di waxtaan ak ñoom ba nu mën a dellu ci tali yi. Ki nga xam ne ni mooy leader grand parti di kenn ku dul Mali Gakou daal nay addu ci li nga xam ne ni moo di Macky Sall daal di wax ne ni problème Sénégal du kenn ku dul Macky te solution bi du kenn ku dul moom mii di Mali Gakou. Ñëw ak ñun si situation ak tension sociopolitique bi ki nga xam ne ni moo di Moustapha Cissé Lo daal na ci addu daal di joxe alerte te xam ne ni lu dul jàmm jàmm ko gën. Ñu daal di dikk ak yéen si journal bi di yor yor menace de mort outrage au magistrat loolu lan toppee rappeur bi nga xam ne ni moo di Nitof te juge bi di Maham Diallo daal di na koy yóbbu fee ca prison. Ki nga xam ne ni moo di ministre di moo di Mimi Touré nekk ex ministre perd son mandat de député loolu la journal bi di yor yor daal di wax ba léegi. Ki nga xam ne ni li nga xam ne ni moo ko yóbbee loolu du dara lu dul waa wala yi nga xam ne ni yokk daal dinañ yokk doole parti bi di bennoo ngir mën a exécuter sentence bi. Journal Le Témoin Quotidien daal di ñëw ak ñun si demi si mi nga xam ne ni moo ñu Mimi Touré ba léegi daal di nay kay dàq fee nga xam ne ni moo di Assemblée nationale daal di ñëw ak ñun nit si ki nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko daal di samp ab laaj ana lan moo tax kii di Ousmane Sonko daal di ragal justice. Journal bi Les Echos ñëw ak ñun si ki nga xam ne ni moo di Amadou Ba nga xam ne ni daal dinay addu si li nga xam ne ni moo di wàllum sécurité réew mi ak état daal dina ci xamal ne ne du lenn lu dul ni dara amul dara loo xam ne ni war naa mën a xoqatal état. Journal bii di bés bi le jour daal dinay ñëw ak ñun si assemblée bi nga xam ne ni daal dinay dàq kii nga xam ne ni moo di Mimi Touré daal moom it daal na ci addu daal di wax ne ni amul dara loo xam ne ni war na koo mën a continué lii nga xam ne ni moo di combat. Daal dinay ñëw ak ñun si nga xam ne ni moo di Lamine Thiam ak Abdoulaye Diop nga xam ne ni ñu ngi fees sa PDS ñoom bokk nañ ci nga xam ne ni bota nañ ngir mën a fayul ki nga xam ne ni moo di Karim Wade. Cité dans un rapport de l'IGE daal nañuy samp ab laaj daal di laajte ba xam ki nga xam ne ni moo di Aminata Touré nekkul ci li nga xam ne ni moo ngi si yoon. Lii quotidien ñëw ak ñun si revue si conférence de presse bi nga xam ne ni moom la Malick Gakou amaloon démb moom daal dinay proclamé wu 5e président du Sénégal daal dinay ñëw si li nga xam ne ni moo di problème Sénégal lim ci wax du dara lu dul ni problème Sénégal mooy ki nga xam ne ni moo di Macky Sall te solution bi du kenn ku dul moom mi nga xam ne ni moo di Malick Gakou daal dinay ñëw si li nga xam ne ni moo di lancement coalition bu bees moom la bëgg def. Daal di ñëw aussi si li nga xam ne ni moo di suite problème suite boutique bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko te di xam leen ni moom ànd na ceeg Ousmane Sonko te dina dem ba dina si dem ba jeex tàkk. Journal bi di Vox Populi ñëw ak ñun si ki nga xam ne ni ñëw ak ñun si li ki nga xam ne ni moo di Mimi Touré ba léegi di samp ab laaj ana nan la ñi nga xam ne ni moo ñoo di waa assemblée def ba daal di dàq ki nga xam ne ni moo di Mimi Touré. Daal di ñëw ak ñun si ki nga xam ne ni moo di président Assemblée nationale te xam ne ni li ko yokk doole du dara lu dul ñi nga xam ne ni ñoo di waa wàllu ban mën a waa wàllu mi nga xam ne ni vote nañ wii pour mën a jëlee foofu ki nga xam ne ni moo di Mimi Touré. 24 heures daa ñëw ak ñun si li nga xam ne ni moo di ki nga xam ne ni moo di Talla Sylla nga xam ne ni Macky Sall daal dina koy fal ministre conseiller daal di ñëw ak ñun si Momadou Lamine Diallo di leaderu tekki te li mu xam le du dara lu dul après le gars c' est autour du charbon et de se signaler dans la prédation loolu la ki nga xam ne ni moo di Momadou Lamine Diallo daal di wax fii si journal bi 24 heures. Waa Grand Place daal dinañ ñëw si ki nga xam ne ni moo di Paala Meng nekkoon fii promoteur de lutte daal dinañ am problème bi nga xam ne ni détournement de 200 millions de francs CFA au sera bi ki nga xam ne ni moo di Paala Meng yoon daal dina koy teg loxo te bu deful nag nañ ko daan yu metti. Daal di ñëw ak ñun si sécurité publique daal di ñëw ak ñun si projet bi nga xam ne ni projet de recrutement la boo xam ne ministre de l' intérieur daal dina koy def 4000 fonctionnaires de la police nationale loolu la ki nga xam ne ni moo di ministre bi daal di def.
tribune ñëw ñun ci li nga xam ne ni moo di wal waa wàllu daan nañuy jël seen revanche si nga xam ne moo di Mimi Touré. Buñ fàttalikoo moom moo nekkoon ministre de la justice bi ginnaaw ba ñuy teg loxo ki nga xam ne ni moo di Karim Wade, daal di xam ne ni comme naka la Lamine Thiam ak Doulay Diop def ba daal di dem si ginnaaw waa Bennoo. Journal bi di tribune daal di ñëw ñu si ki nga xam ne ni moo di Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne ni moo di daal di décanter situation yi nga xam situation bi nga xam ne ni chauffeur yi daal dina ci nekkoon moo di situation wu grèveste yi. Le Grand Panel daa ñëw ñun si ba léegi si ki nga xam ne ni moo di Serigne Moustapha daal di xam ne ni moom mi mooy ki nga xam ne ni moo di daal di rétablir li nga xam ne ni moo di trafic bi. Youssou Diallo président du club Sénégal émergent daal nay addu daal di wax ne kii pour daal di laaj samp ab laaj ana kan mooy dimbali Ousmane Sonko si li nga xam ne ni mu ngi koy yàqal boppam. Direct news ñëw ñun si ki nga xam ne ni moo di Thérèse Faye Diouf nekk ki nga xam ne ni moo ngi feesa Bennoo Bokk Yaakaar daal di xam ne ni stratégie bi nga xam ne ni moom la Ousmane Sonko teg ngir mën a tiital waa dëkk bi du jàll. Le mandat daa ñëw ñu si parti bi di AFP di xam le ni am na problème bu rëy bu nekk seen biir te ñi nga xam ne ñoo féete woo feesa diaspora bi amul kenn ku nu tànn ku dul Alioune Sab ki ngir mu mën a taxawal leen si présidentiel 2024 bi. Libération daa ñëw ak ñu si li nga xam ne ni moom la enquête bi révélé si ñi nga xam ne ni mooy cocaïne bi ñu jàpp fii si large Dakar yi 805 kilogrammes de cocaïne daal ne xam leen ni ñi nga xam ne ni ñoo lañ ci jàpp benn Sénégalais nekkuñ si daal di xam leen ni 7 suspects lañ ñii ay italien la ñii ay gambien ñii ay ghanéen ñii ay nigérien loolu la journal bi daal di xamle. Ñu ñëw ak yéen sport daa ñëw ak ñun si nga sport journal Stade daa ñëw ak ñun si ñi nga xam ne ni moo di Jackson ak Bamba nekk ay doomi réew mi daal di xam leen ni ñoom ku si nekk yaa ngi jugee sa club ba nga nekkoon di dem ci beneen club ki nga xam ne ni moo di Nicolas Jackson daal di dem fee nga xam ne ni moo di Premier League si club bi naan Bournemouth. Ki nga xam ne ni moo di Bamba Dieng moom daal di na signé feesa Lorient ak montant 3,2 milliards. Daal di ñëw ñun si champ 2023 daal di xam le ni ki nga xam ne ni moo di adversaire du Sénégal si quart de finale du kenn ku dul dëkk bii di Mauritanie nekk suñu prix prof frontalière. Ñu jeexaleeg sunu lam moom mi nga xam ne ni daa ñëw si combat bi nga xam ne ni moo waroon am si diggante Amaba Leg giri Bordeaux te jotata antu li ko waral du leen lu dul ki nga xam ne ni moo di doomu pikin bi daal di gaañu. Tey journal du ñu xamal ni ki nga xam ne ni moo di giri Bordeaux amagul droit jël beneen combat lu dul ni daa xaar ki nga xam ne ni moo di Amaba Leg lu mat 4 mois. Ñëw ak ñun ba léegi si ki nga xam ne ni moo di Thiatou Yoff te xamal leen ni combat am ak moom ak Tyson 2 daal dinay taxaw gannaaw ba mu taxawee daal dinañ def seen face à face bu njëkk. Ki nga xam ne ni moo di Alioune Guèye daal di ñëw si combat bi nga xam ne ni mooy am di mooy dox si diggante Tafatine ak Bombardier daal si xamal ne pre nañ pour daal di def événement bu rëy di leen wax li leen doon jukkiloon si li nga xam ne ni moo di yéenekaay di leen jeex dig daje suba incha allah. Bonne lecture à tous.